Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer. inna lillahi ku am ranqooñ na jooy le ma tey jàmbaar ju mag jafi woon bàyyi aatu jaañ naara. ni nga ñu fekkee nii rek ci njàngum alxuraan ak tudd yàlla ak njàngum xasida loolu rek ci lañ xëy ci lañ fas yéene nekk ba waxtu tisbaar ñu wéyal njàngum xasida bi ba bu ñu xeewloo ba noppi rek kenn ku nekk daal di mën a dellu ci ay yitteem fas ñoo génne loolu alxuraan xasida tudd yàlla benn jataay boo xam ne dañ ko nangu kenn di ko fi def di wax ci leneen lu bokkut ak du jëm ci alxuraan ak xasida fas ñu yéene mukk képp ku fi ñëw di ko fi gis ndax moom ku xam doxalinam xam ne lépp lu mu daan def farata rek la ci daan doxee bu jàllee moom mi ngi ci leneen loolu nag incha allahu rabbi ñun ñi nga xam ne ñooy ak njabootam nekk ci bis bi te di ko ci ñaanal moom yaakaar naa ni loolu foofu lañ fas yéene teg suñu tànk. ñun ñii ñëpp fexe na ba teg ñu ci yoon woo xamante ni yar ñu ci yar goo xamante ni suñ ko gisutul woon bu yàggit fekkoon nañu mën a demal suñu bopp ci wàllu formation bu dëgër formation bu am solo boo xamante ni ànd na ko njabootam ànd koog njabootu jàmbur fexe na ba ci dundam daara ji mënoo woon a xam ni njabootam ak njabootu jàmbur amaana sax njabootu jàmbur nga daal gën a ñëwee ci njabootam ci jamono bi muy nekk ci kaw suuf suñaat nag dañoo amatul leneen luñ ko mën a defal lu dul ñaanal ko ñaan googu saay suñu xëyee saay suñuy gont ci lañu nekk tey xanaa ne naan tey la fi bàyyi koo woon ñu fàttali ko rek mais ñaan gi moom jóguñ ci naka jekk ñu ngi ci bis bu nekk. day jëmm joo xam ne dafa neexul a fàtte ndax li tax neexut a fàtte mooy saa su nekk rek yaa ngi gis li nga xam ne moom la daan dund ba ñi nga xamante ni bokkuñu ci njaboot gi sax loolu saa su ne ba ci téléphone gi yeeg télévision beeg yëpp à chaque fois yaa ngi gis ay réalisation ay waxam ay jëf yoo xamante ni day mel ni mi ngi dundaat mi ngi suñu kanam. looloo tax niñ ko dundee dina metti waaye nag gëm nañu yàlla sant nañu yàlla bu baax ndax xam nañu fii kenn dëkku fi. Sëñ Atou nag doonoon na koo xam ne nii moom xoolutoon lenn loo xam ne bëgg-bëgg njaboot la moom mi ngi doon xool njaboot gi nu mu leen xiirtalee ci alxuraan ji ak liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ak yoonu murit bi bëgg tam moom ni mu doon dundee njaboot gi dundee noonu fi mu toll nii këram boo dee xool ki ci gën a ndaw sax moo gën a mokkal alxuraan ñi mag ñi. jàng nañ alxuraan ba nga xam ne nii tey wàcce kaamil bi njabootam rek mën nañ koo wàcce ndax dara jaaxalu leen ci alxuraan xasida yi tamit noonu mën nañoo jàng alxuraan mën nañoo jàng xasida kon Sëñ Atou yar nañu yar goo xam ne nii wéet daal la ñuy jooy ci moom waaye du tarbiye du jàng alxuraan du jàngal nit liggéeyu kër du dara loo xam ne nii ñu ngi koy jooy wéet daal lañ mën a jooy ci moom. li ñuy seere lu mu bari lu mu néew du génn benn kaddu muy liggéeyal Sëñ Tuubaa anam yi nag biñ ko doon defee moom moo doon anam bu sell bu dëgg bu rafet bu ëmb lu bare loolu moom moo tax mu ràññeeku ndax Sëriñ Tuubaa moom mooy diine rek mooy lislaam waaye nag moom dafa daan wax naan métier maanaam profession moom mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci système bu rafet boo xam ni mbooloo la àndaloon daan ko def nekk ca bopp ba mbooloo nag boo àndeek ñoom ne ca bopp ba lay tax liggéey ba rafet da ngay dëggu da ngay maandu waaye itam da nga am ak dogu ndax xalaat yi du bokk gisin yi du bokk kump gi itam dana nekk te daan na wax naan soldaar boo xam ne du wàcc guddi du wàcc bëccëg kenn ku ne xam ne du tiisante doo leeral doo def dara lu mooy nekk rek ci li nga war a nekk saa su ne di déglu ndigalu sëriñ bi
te nu mu ko bëggee rek nga fexe ba di ko defee nu kawe njortam. ndax jàmbaari Sëñ Tuubaa la joo xam ne nii bu ñu sañoon di nekk ak moom di ko gis ba faaw waaye xam nga suñ borom moom kenn du xëccoo ak moom te moo yor ay dogalam te kullu nafsin saa'iqatul mawti gis nañ suñu sang yu tedd yu baax yoo xam ni gisatuñ leen kon buñ ko gisatu dañuy wakkilu ci yàlla rek te tey sant yàlla tey tudd yàlla te xam ni ñun ñàkk giñ ko ñàkk gis wax dëgg yàlla mën naa ne métti na méttiwul ndax tàggat nañu ci tàggat nañu tàggat goo xam ni buñ ko gisatut mën nañoo bañ a jaaxle ndax ci ni mu ñu yaree wuñu ñu mel ni kuy nekk ak suñu baay wala ñu mel ni kuy nekk ak suñuy waajur yu jigéen ndax yaakaar naa fii kër gi moom li ko daan booleeg nit muy mën a nekk ci biir këram nga dem ba denc soxna te am na ci ñoo xam ne sax denc nañ soxna te taxul ñu nekk ak moom ci biir këram gi ci biir daara ji lañ daan nekk fi nga xam ne fa la ñëpp baaxoo di nekk daanaka bu demee ba mënut a ñàkk ba mu sës fi la lay doog a nangu ngay mën di nekk ak moom ci biir këram kon nag waajtaay woowu ak tàggat boobu moom tax na ba bi ñu demee ba gisatuñ ko ci ni mu ñu yaree noonu rek ci lañ wéyee di ko doxee moo tax am na ci loo xam ne moom mën naa bañ a métti ci suñu wet. jàmbaar dañuy wax ne jàmbaar amul loolu la wala fi wax ku ñu ndimbali moo am ndimbal loolu suñu yaatu ci la dugg suñu Muntaxa noonu la ko waxee moo tax mu waxee ko noonu ci ndimbal loolu suñu borom defal ay jaamam da leen jàppale moom ci la dugg waaye duñ jàmbaar ndimbal la am ndimbalam loolu mu am nag moo tax mu doxee ni mu doxee mel ni mu mel fa mu bàyyi ko ba fi mu agsi ku ne xam na ni ku amul ndimbal mënu ko suñu yaatu ñi mu jàngandool ñi mu bokkaloon wàllum njàng ci liñ ci jot a xam ci liñ ci xam mu néew mu bari mooy ay jànkatu mooy ñi ci ëpp ci ñoom dañ leen di dégg ci wàllu jamono ci politique ñii ci yeneen i réew ñii ci leneen ak leneen ñu nekk ñoo xamante ni tey kenn ku nekk yaa ngi li dégg ci leneen waaye moom déggoo ko ci lu dul liggéey Sëñ Tuubaa ba mu jàngee ba noppi ba ni mu fi bàyyikoo ci juróom ñaari fukki atam nekkul ci lu dul liggéey Sëñ Tuubaa ci lay daan xëy ci la daan gont. keroog ba mu demee sama xel lim jëkk a dem mooy ci kër xasida yi ndax da cee amoon itte joo xam ne ak yéene joo xam ne ku ne jàppoon na ni dina liggéey kër gi ba jébbale caabi kon ba ñu ko yëgee rek foofu la suñu xel jëkk a dem ndax itteem jëpp kër xasida yi la woon fa la daan yendu guddee ko fay jële fa lay lekkee fa lay naane kooku kon bu fekkente ni nii nga xam ne kon mbiru suñu borom la kenn mënta xam yow yaa ngi bëgg waaye doo xam ne suñu borom di dogal keroog ba mu demee kenn ku nekk këru xasida yi ba léegi boo rombee ci tali ba day mel ni jëmmam ma nga fa taxaw te ba àddina di tukki jëmm ji saa yu taxawee sa xel dina dem ci moom kon loolu yaakaar naa sant la nag ku am solo ndax sëñ bi bu fekkee ne daf laa wóolu bay teg la liggéey bu toll noonu sa loxo yaakaar naa ni kooku yombul ndax du ñëpp a ko mën a am nit ki bëgg na sëñ bi liggéeyloo ko te liggéeyloowu ko kon su la sëñ bi joxee liggéey bu toll noonu da ngay war a xam ne loolu tawfeex suñu borom la. parce que boo gisee doom Sëñ di nga xam ne kii doom nit ku yiw la dinañ sol yére yu baax mais dinañ muuru ba seeni cër du feeñ te dinañ def loo xam ne ni foo leen woo rek dinañ fa mën a wuy parce que koo ci gis di nga xam ne doom nit ku yiw la lépp lu doom nit ku yiw di def rek boo ko xoolee njaboot Sëñ Aatu gi di nga ko gis yar na leen ci lépp nag ba fenn fu ñu dem nu foofu mel dinañ fa mën a nekk. bis bu tiis bis boo xam ne nii métti na métti goo xam ne nii doomu aadama munul du doon lu muy toog pour mën koo wax parce que du lu kenn xalaatoon ci àddina bis biñ ko waxee métti na yow da ngay toog ba ni ñuy denc jee ba ñëw nga ne lii est-ce que du dañ may nax doo mën a fexe yow ba gëm ne li am na parce que métti woon na lool man toog naa billaahi ba am une semaine te gaw ma ne Sëñ Aatu dem na parce que dafa métti tellement doo comprendre sax bi may ñëw fii xaw ma nan laa def ba ñëw parce que avant ñu ma koy wax ni man nit ñi ngi ñëw pour gàttandu si ma pour ñoom ñu bañ ma xamee ko sama kër mais avant ñuy ñëw fekk nañ ma xam ko affaire bi diis na lool métti na lool nag si njaboot gi yëpp nag waaye sant suñu borom ndax Sëñ Aatu yar nañu yar goo xam ne ni dem na wante bàyyi na fi yar gi mën nañ fee nekk tey di toog nag di ko ñaanal lool fa mu nekk gënal ko fuuf fi mu jóge amul soxna suy soppi deram amul soxna suy sol lu mu wërta sol soxna su dul musóoru amul doom buy sol jére tubaab doom bu jàng tubaab sax amu ko far ñëpp alxuraan lañ jàng ak ay xasida nekkoon ci daara yi ñu mu fan la ci loolu la ñu tàggat
ci loolu rek nag ci lañ nekk ci lañ fas yéene nekk ba keroog ñu koy wuyu ji ñoo ngi koy ñaanal mboolem loo xam ne mas na koy def ci lu baax rek sunu borom nangul ko ci barkib Serigne Touba te di ko fulal bis bu ne. Serigne Touba mooy nit koo xam ni ñemewut bor dafa am pay te boo ko doon jël sëñ aar di ko misaal ci jamono ji ñu nekk da nga naan jamonoom moom moo cay Seex Ibra Fall ndax kenn kum nangu woon nga man ko ci liggéeyal sëñ Touba amut kum mën a doon rek kum mën a doon boo kim jàppee nawlem mooy ki ànd ak moom di liggéeyal sëñ Touba kim jàppee nawlem kim jàppee doom kim jàppee xarit kim jàppee lépp rek mooy kim àndal di liggéeyal sëñ Touba gisaatul leen ku mel noonu nag defal loo xam ne sëriñ Touba kenn mënut a jot àqam waaye defal na ko loo xam ni képp ku am bët boo siggee da nga ko gis kooku nag yàlla na ci bisam bu ñëwee ñu jàngal ko ay alxuraan jàngal ko xasida fàttali ko ci ba xel yëpp dem ci moom waaye nag loolu lépp Serigne Touba lañ koy defal ndax kap moom la doon liggéeyal waaw loolu rek moo waral bés bi. féete woon na njaboot gi foo xamante ni bu fii ñu koy wax ak yow ku ne xam na ni bis bi ba mu dellusee xel yëpp delluwaat na ci moom kon kooku yaakaar naa ni kenn waru ko mën a fàtte te duñ ko fàtte ba mu ko fu ñu toll suñu xelan ci moom ñuy ñaan suñu borom defal ko yërmande ca fa mu nekk ak mboolem jullit yam fa fekk ak ña ko fa fekk. kenn ku ne li nga nàmp nag moom ngay géex ñun aatu rek lañu nàmp kon aatu rek la ñuy géex ñàkk nañ ko ñàkkuñu ko ndax ñàkkuñu ko mooy saa yu ñu xëyee gis li mu ñu defal ñëpp diñ ci ñee nag ñëpp saa yu ñu xëyee kenn duñu gis ci yëf yi ñàkk fayda saa yu ñu xëyee kenn duñu gis ñu taxaw ci kanamu jigéen di wax nii ma taxawee sax damaa xaw a tiit ndax jàngaluñu ko kon ñun amaluñ ko moom moo ñun ñoo ko amee làq mais moom amee lu ñu àq ndax lim ñu war a def rek defal nañ ko lim ñu war a wax lépp wax nañ ko. man bokk naa ñi nga xamante ni bii ñëw ci daara ji boobu ay xale lañ nga xamante ni daanaka lépp luñ xam ci wàllu diine mën naa ne ci barab bii lañ ko xamee ndax fii lañ commencé jàng ba jàng fi Alxuraan ba mokkal ko fi ba bind ay kaamil jox ko sëñ Saaliw loolu lépp ci ab taxawaayam la bi nga xamante ni it dem nañ ba toll ci war a jàngale it moom moo jox ndigal ñu commencé jàngale fii ci daara ji kon moom yaakaar naa bu dee ci côté bi nga xamante ni man xam naa ko ci rek mu jëm ci wàllum njàng ak jàngale loolu moom yaakaar naa def na ci loo xamante ni wala defar na ay nit ñoo xamante ni tey jii fépp fu ñu maa dem ci àddina danañ maa doon ñoo xam ne ñuy jëriñ société bi la ñu doon te loolu boo ko jëlee ci côté jàngale ci côté métier ak yu bëree bëri yoo xamante ni amoon na ci biir daara joo xamante ni moom moo ko daan taxaw daan ko def ci ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee kon si at daal moom jàmbaar la woon joo xamante ni daal dañ koy ñaanal suñu borom rek foofu mu tëdd mu day fa ngërëmal Sëñ Tuubaa ngërëm loo xamante ni moom naanoon du dog ba keroog ilaa yawmi diini ndax ki la jàngal yar la jàngal la métier def ci yow métier yu bëri tarbiya goo xam ne foo dem mën nga faa dund liggéey buñ la liggéey loo tamit mën nga koo def te doo ci am benn problème xàmmee woo toog ci bureau ak di def maçon wala ngay def leneen kon kooku yaakaar naa saa su ne war nañ koy delloo njukkal saa su ne tamit war nañ ko di ñaanal ndax ñun xëy na li ñu siy témoin sax du bëri ndax si ay loxoom lañ yaroo bi ñu nekk xale jàngee fi alxuraan jàngee fi métier yu bëri doo génn tamit yor suñ liggéey bopp te jaar ñu fi jaar tamit rëccuwuñ ko ndax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax si yaatu moom ni mu ko daan waxee rek fii képp ku fi jaar yaakaar naa boo génnee boo nekkee tappalekat wala ngay nekk koo xam ne dañ lay gis si leneen kon sa jaar googu war nañ ko xoolaat yaakaar naa fii képp ku fi jaar rek boo génnee Sëñ Tuubaa dina lay dimbali ba duñ la gis si lenn luy lay doyadiloo te kenn du la gis tamit di la yërëm waaw loolu li ko waral nag mooy tarbiya gim lay tarbiya ak ñim lay tegee ci yoon ba doo nekk koo xam ne da ngay tàyyel wala da ngay gis sa bopp ci lenn ba boo génnee rek di nga nekk koo xam ne daal kuy góorgóorlu ngay doon. liggéey jaamu yàlla bu sëñ bi xasee wax amatuñ soxla fenn su si liggéeyu sëñ bi nag bu jotee Atou Diagne moom bu liggéeyal sëñ bi jotee koo mën a doon ku la mën a jur boo taxawee ci kanam sa kaw lay jaar jàll ak koo mën a doon nag liggéeyal sëñ Tuubaa rek ko ñoroon dara ñoru ko liggéeyal sëñ Tuubaa
aatu keroog bi mu wàcc keroog bi mu noppaloo lay doog a wàcc musta wàcc ba mu nekkee étudiant ba keroog biñ ko dencee musta wàcc ci kaw suuf liggéeyal sëñ Tuubaa rek ko ñor te ndamu sëriñ Tuubaa rek ko mas a neex lenn lu ko mas a neex lu ndamu sëñ Tuubaa amul doom yi mu yar ak yi mu jur ak yi mu jural ñoo ci yem kenn ku ci ne fexe na ba nga wàcc alxuraan. mu sëñ Muntaxa moom dafa yàgg ak ñun dafa yàgg ak daara ji yàgg ak sëñ Aatu cofeelam saa su nekk jéem na ko jéem bëgg di ko camoufler mais munu ko ba mu demee ba xamante ni lii xam nga olof yi dañ naan ragal féete day xañe wërsëg waaye moom foofa du taxawaayam moom taxawaayam mooy bëgg na bëggeel ko nga xamante ni ba mu demee di explorer di wax ju nga xamante ni kenn ku ne dina xam ne kii fii la féete loola bi mu koy def xanaa daaw la ci ziar ba wone boppam dëgg-dëgg ci position bi nga xam ne am na ko ci daara ji ak ci jëmmi Sëñ Aatu kon loolu cofeel la gu nga xamante ni dafa yàgg ndax mën naa ni daara ji bi fi Sëñ Muntaxa jëkkee ñëw booba 1995 ba léegi vidéo yaa ngi daw te waxi démb mooy waxi tayam li muy wax saa su nekk moom lay wax gëmewuma leen ba ma leen gisee am yàqin ci yéen laa fas ànd ak yéen te fas yéene ànd ak yéen kon kooku yaakaar naa ni su fekkente ni dafa ñëw mel nii ci daara yow kooku moom wax dëgg yàlla du jaaxal kenn ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ñu ànd ak moom liggéey bi te di ko def nag ni nga xam ne kenn ni ko Sëñ Aatu bëgge woon Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer